kii moo ngi tudd Cheikh Gueye dëkk Malika doon liggéey ci wàllu bâtiment moom nag juróom-ñaari fan laata muy ngénte taawam ci la génn dem ba guddi ñëwul ñu xëy jaaxle xamuñu fu mu dem ak ci lu mu nekk. bi mu matee juróom-ñaari fan muy une semaine ñu ngénte doomam ci ginnaawam taxul mu ñibbisi taxul ñu woo ko téléphone ba jot ko kenn mënul am nouvelle am magam bu góor déclaré na ko dem fu nekk ngir gis mbokkam moomu niki noonu yaayam itam lekkatul nelawatul ndax jaaxle ci doomam jooju ba xam moo ngi dund wala dafa dee niki noonu itam soxnaam des ci sëy bi di muñ ba léegi mat na ab diir kenn mënu ko woo ba jot ko kenn xamul ba xam dafa faatu wala dañ koo rey ak fan lañ ko suul ndax moo ngi dund dafa dem ci gaal yi ana ci yan loxo la nekk kenn xamu ci dara mu nekk nag lu yéeme lool li ci des ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko ci seen émission bii. Dibor maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar. tey soo ma doon wax sa jëkkër kañ la dem. le 27 mai 2023. ban événement moo xewoon ba. non moom liggéey na ba wàcc de ndax man nu muy dem maa ngi suñu kër. préparé pour sëy. waaw parce que 7 jours lañ toog rek gisewuñu ndax man lundi laa dem suñu kër ba samedi su ma juumulee si la dem moom. mujjee bi ngeen di waxtaan lan ngeen waxtaan. wàllum xew bi lañ doon waxtaanee wax dëgg fa yàlla. xanaa waxtaan ci xew ba d'accord rek waaw fekk jàppoon nañ ba sëg yëpp. ndax ñàkk xaalis taxul mu daw. wax dëgg fa yàlla fooguma ko ndax yëppam pare woon na. nan la téye woon. am na yërmande wax dëgg fa yàlla bëggu dara ba metti moo nekk nit nga xamante ne nii bëggu dara lu metti nit tey ji mun naa liggéey dajeeg yow nga laaj ko mu daal di lay jox da ko mun gis nag def la mbokk taalibe ndax bari sa jëkkër ndax bëri woon na ay xarit. waaw xëy na nag mun naa am xarit yu ma xamul mais man ñi ma xam ci koñ bari ñooñu laal mun a wax ak xanaa ñi muy liggéeyoon lool waaye ndax xale yu góor léegi ñoo la gis fu nekk daal ndax moom day liggéey fu nekk lay dem sànce waaw. bis bi muy mujjee wax ak yow bis bi muy mujjee wax ak yaayam yéen ñaan ñëpp xam ngeen ni dafa gañe woon sànce. waaw gañe na sànce bi démarré bu yàgg affaire bi door a am ndax bi jour bi muy xëy noonu si sànce bi la jógee wàcc ànd ak benn xaritam ndax xaritam boobu noonu sama borom kër moo ko yóbbu si sànce ba. muy liggéey ak waaw bi mu wàccee ñëw kër ga mu añ bi mu añee pare mu déposé ko léegi waaj boo ko ñu ko laajee ci mbotoom waaw bi mu ko déposé après nee na tali bees la ko wàccee mais ñun tamit nag topp nañ benn numéro bu ko doon woo toute la journée léegi numéro boobu noonu xale bu góor mu ngi dëkk fi ñu naan tali bees kii tali maam jaara mooy boo ñëwee ba tali bees nga wàcc ko foofu la dëkkee ñoom ñaar ñoo àndoon. xale bu góor bi bokkul ak Ibrahima mi mu déposé. ba nag keneen koo xam ne toute la journée moo ko doon woo. waaw moo ko doon woo waaw. léegi bi mu ko woowee ñu bi ñu xoolee ne moom moo ko doon woo bi ñu localisé numéro moom numéro mu ngi fay kër Mbaye Fall sama borom kër mais dañoo nekkoon mbaaw si benn appartement. waaw foofu parce que man enquête bi ma def. mooy ginnaaw localisation boobu. waaw mooy am na sa jëkkër fi ñu ko mujjee localisé mooy ci benn appartement. waaw fa lañ ko mujjee mais nekku si numéro beneen numéro la mooy ki ko doon woo wooyu metti. ki ko doon woo metti bi lañ localisé. numéro am waaw information bi ma am. mooy am na numéro bu ñu localisé man sa numéro jëkkër laa ko teg. waaw la ñu ne bi ñu koy woo ki ko doon woo moo ngi kër Mbaye Fall ci appartement. non moom numéro moo fayee kër Mbaye Fall. numéro kan. sama numéro borom kër. waaw moo fayee kër Mbaye Fall. waa ji ko doon woo. xam nga buñ boo woowee nit après bi ñu xoolee dañ xam ne yaa ko doon woo. numéro am lañ localisé ñu gis ne ñu ngi woon mbaaw. ci benn appartement waaw. kon ki ko doon woo moo ngi mbaaw. waaw sa numéro jëkkër bi ñu ko localisé kër Mbaye Fall la feeñee. waaw la fayee. enquête bi ma def ci est-ce que mosu ñoom daawul fréquenté benn appartement bu nekk mbaaw. wax dëgg fa yàlla xam nga ko moo tax keroog ma demee ba ñu localisé numéro affaire boobu génn daf maa jaaxal moom liggéey wàcc moom laa ko xamee. dig ba ma takkee ba léegi nag mos. bi mu réeree ak bi ñu localisé numéro bi ñaata fan la. xaw naa diire ndax man ma sëy après laa dox mission boobu noonu. ak police. waaw. police localisé ko. waaw section de recherche waaw. waaye ki ko doon woo
mbaaw la ko doon wooye. non moom mbaaw dëkkul mbaaw te li maam jaara dëkk. waaw mais ñoom ñoo nekkandoo woon foofu noonu. ñoo nekkoon ñoom ñëpp ci appartement boobu. waaw Cheikh Amadou relation mooy bi ñu dëgg bokk mooy en tant ñoo bokk deret. ñoo bokk ndey ak baay. waaw yaa Cheikh yéen a bokk ndey ak baay. tey boo mënoon wax kan mooy Cheikh su ma la ko doon laaj. waaw Cheikh de nit ku oyofoon la de wax dëgg yàlla nit ku mënoon a partagé xëy na nag loolu moo ko yóbbee lu bëree bëri parce que am na am genre bi yoo xamante ne maanaam lu ñu yor rek jàpp ne ñoom nit ñoo ko la bokk comme genre boobu la woon moo tax xameewu loon ko bëgg xameewu loon ku ko bañ façon nit boobu la woon nit boo xam ne xameewu ko bëgg xameewu ko la bañ waaw bu saa boo waxee rek mu ne la amul solo façon nit boobu la. Cheikh sa mag la. sama rakk la. sa rakk la. souvent ay rakk ak mag buñ bokkee génération daan nañu waxtaan. demam bi ndax jaaxul. waaw dem bi ma jaaxal la. dem bi ma jaaxal la parce que daan nañu waxtaan naan moom parce que fan yii leen waaj takk soxna ñu ne carrément ma bëgg a takk soxna ma ne ko ça va est-ce que pare nga ma ne ko damaa bëgg a takk soxna ma ne ko baax na góor de moom soxna da koy yokk waaye du ko wàññi waaw boo góor am soxna moom dina la yokk mais du la wàññi daan nañu waxtaan ci loolu ba niñ koy mayee soxna daal ñu waxtaan ñu ngi ciy waxtaan léegi man daal sama waay yoon daan nañu waxtaan yu bëri nañu ko tam maa ngi ba ci dem bi man nag dem bu ma bett la te dem boo xamante ne nii yaa ngi waajal sa ngénte di waajal ngénte boobu des une semaine ba ngay dem tàgguwoo kenn wàcc rek kon ne dem wala dem bi jaaxal ñëpp. nit bu demee 1 an wala dem ngeen fi police wala dem ngeen fi tribunal. dem nañ fi police dem nañ brigade de recherche bu Colobane fa lañ jógee brigade de recherche bu Colobane jógee fa dem tribunal même police comico bii sax dem nañ comico bii jege ñu dem nañ ko déposer plainte mais man damaa plainte woon sax benn gars bi ñu naan Ibrahima mais ki ma àndaloon jóge fi dem. sa jëkkër boo mën a wax ndax xeexkat la ndax tàng xol la wala lan la. non dëgg fi yàlla tàng xol la du xeex liggéey wàcc moom laa ko xamee waaw depuis xale ba léegi moom a yar. demul si gaal gi. mosu kaa waxtaanee ak man mosu kaa waxtaanee ak man dëgg fi yàlla. benn problème bi muy def. déedéet amatuma benn problème. nan nga dundee ngénte loo xam ni sa jëkkër fekkewu ko te mu amoon yéene fekke ko. metti kay xanaa waaye boobu yëgal lañ mbokk yi bu mbokk yi commencé ñëw yére yi ñu jëndoon yëpp ñëw nañ ko ndax magam moo ñëwee yére mañ si atelier ba tamit ba nii. yow ak sa yaayu jëkkër rek yéen a xam ni seen jëkkër demee. waaw ñoo ko xam ngénte passé ak waa kër gi waaw sañ si ñàkk pexe rek xale bii nga uuf boobu ba léegi gisul ba. géej ñu kaa gis depuis boobu kay xanaa da boobu xamul dara ay 4 mois yooyu la am ay 4 mois la am bi muy dem. boo jàkkaarloo caméra bi sa jëkkër di la seetaan loo koy wax. man kay li ma koy wax leen rek la moom lépp la wax mu ne man Dibor su ma ko amul soxna du ma am soxna man tamit lépp lu may wax dama naan seex ma takku du ma sëy ndax moo ma yar di pa may xale mosuma fooye mosuma waxu caaxaan bu fekkee mu ngi may gis tamit maa ngi ne uf doomam ak fu mu munti nekk tamit na ñëw rek lañ soxla wuñ leneen. yan guddi moo la gën a naqari ci yoo xam ni day mel ni seex moo ngi taxaw ci yow. guddi yëpp dëgg fa yàlla guddi yëpp nelawu ñàkk pexe rek nelawu ñàkk pexe mais kër ga ma wax du fi am benn problème magam ak rakam yëpp yaayam moom dama kaa teggi moom wax dëgg fa yàlla dafa ma jàpp comme doomam ma wax benn problème jooyu ma dara lépp luñ nar a am man aw nar ma ko am dañ ma koy wax. tey yaa ngi toog ci sëy bi. maa ngi toog ci sëy bi waaw lu yaakaar naa ko de wax dëgg fa yàlla damay ñaan ci yàlla rek. Cheikh bi waaw Cheikh dafa dem boobu léegi ñëwaatul man mën nga ñu dig nan la demee. nan la demee xanaa tey di taakar moom bu ñu wàccee le 27 mai te liggéey ba wàcc fekk mi ngi waajal ngénte doomam bi léegi bu ñu wàccee si guddi bi ma fekk man ak rakkam bi toog nii ñu toog fii si buntu kër fi may jaayee café maanaam su ma kiiwee su ma julee tàkkusaan ba pare damay génn si buntu kër yi dama fiy jaay café waaw léegi nag dama fiy toog ba ay julli timis ba pare ba gee
léegi suñu jullee timis ba gee nag léegi te jeexalu tamit damay toogaal ba ci kanam léegi mu wàcc bi muy wàcc mu ngi ànd ak ki mu àndaloon di liggéey ku ñuy wax Ibrahima moom la toogoon ci moto bi ñuy wàcc ma romb si buntu kër gi ma toog mu daal di dugg bi mu duggee sangu sol yéreem moom ak Ibrahima ñoo ànd dugg ñu taajal ko rek waaye bi muy dem dafa mel ni ku yàkkamti fa yàkkamti bi ñuy génn rakkam bii ne ma yaay doo waxtaan ak Cheikh xew bi ñëw na ba pare léegi moom ñu ngi dem ma ne ko nee na suba sax day xëy si dimanche. ban xew la woon. moom moo waroon a jënte doomam bii xale bi yore waaw moom la jàppoon ni yéreem yi ko waroon a sol ci bisu ngénte bi ñu nii si atelier bi magam jëla ñëw na ko ba pare ba ñu xotti dëkk yëpp ba pare mu ne ma léegi man maa ngi dem te ñëw ma ne ko ah yow tey la samedi soo guddee kon man boo ma fekkee ma tëdd ndax su ma laalee rek ma damay tëdd duma la xaar moom subaa jàmm ñu waxtaane ngénte bi maa ngi dem te ñëw donc kon dama te ñëw waaye ba li may wax ak moom mi ngi jël téléphone bi def ci noppam am na ku muy wuyu xaw ma ne ki muy wuyu kan la waaye mu ngi ko def ci noppam. lan nga dégg mu di ko wax. dégguma lu muy wax moom da doon déglu. am na kuy wax ak moom mu di ko déglu. léegi mu ne ma waa yaay maa ngi dem te ñëw kii rek laay déposé Ibrahima rek laay déposé télé bu bees bi te ñëw boobu laa ko bëgg gis. da nga porté plainte benn xaritam lu tax. waaw parce que ñun ñaar ñu àndoon génn dañu àndee génn ñu booy mooy wàcc ay 18h ay 19h la ñu ànd génn ci samedi bi te ñun ba muy génn ànd ñaar ñu ànd génn kon ça veut dire que fu war dem war naa ko mën a xam boobu la ñu mujjee gis booy bi loolu tax ma porté plainte ko. nga woo nga Ibrahima waxtaan ceeb. waaw Ibrahima woo naa ko ci néegu booy bi woo naa ko bu ñëw ñu toog avant ma ko appelé boobu bu ñëw ñu toog ñu waxtaan ma waxtaan ak moom. ne ko carrément booy fu ñu dem affaire expliqué ko mu ne ma non man booy foo leen mujjee gisante mooy télé bu bees sama la ma yab fi la ko jëlee wàcce ko télé bu bees ma ne ko expliqué doon rek la demee ma ne ma noonu rek la demee man maa ngi ko doon waat sa jotuma ko ma ne ko waa baax na après cela ne man carrément kii du ma ko bàyyi parce que toog nañ boobu avant ma ko appelante yàgg na parce que dem na une semaine 2 semaines tegu fi tànkam gisuma ko moom waxu ci woon wax ci tooy na sama xel ñaaw njort man naa ko plainte su mu am na ci responsabilité. parce que ñoom ñaar ñoo mujj ànd génn si laa ko plainte. ndax bi ngeen demee police lan la waa police wax. waaw police dañ ñama carrément instant bi parce que plainte bi ñu ko plainte noonu parce que moom li mu wax parce que après moom muy wéy plainte ñu fekk ñu ko fekk la wuñ sama loolu moom ba mu wuyee parce que li xam naa police li mu ko wax mooy carrément comme moom télé moom li mu wax police rek comme télé bees da ko wàcce kooku mun ñu ko jël preuve boo xam ne ko mën a téye loolu problème bi. c'est que suñ ko suñu bàyyee woon dem brigade de recherche commencé def ay enquête yóbbu ko tribunal mais nag man tribunal bi brigade tribunal moom dew moom parce que daa fekkoon ma jàpp. mais Ibrahima woo nañ ko brigade de recherche. waaw boo nañ ko brigade de recherche. dañ ko téye wala dañ ko mujj libéré. non téyewuñ ne dañ leen libéré woon dañ leen enquête rek libéré leen. àtte ba tribunal tamit. moom tribunal moom amagul àtte. parce que dossier moo fa nekk mais instant bi def ay enquête. beneen bi. en tant que góor ak góor. ndax xalaatoon ni dafa dem ci géej gi xalaatoon dafa jël gaal gi xalaatoon ni sa 6e sens ne est-ce que tamit reyuñu ko. waaw parce que xam nga xas ba dem bu diiree rek li nga sa xel xam nga xel moom day xalaat. bu xasee ba dem rek bu diiree sa xel mën na laa jox lu ne man yaay may toog ba jàll man ne est-ce que kii comme li nga wax noonu reyuñu ko wala ñu am problème ñu kidnappé ko wala affaire yooyu noonu sama xel day xalaat ci loolu mais affaire rek gaal moo dëgg yàlla mosuma ko waxtaanee ak moom. parce que moom ma nga muñ mujj waxtaan dama carrément fa boobu maa ngi yer ay xar mu ne ma xar yi ma ne ko loolu problème yooyu ngeen de bu ñëwee yooyu yëpp du problème ay xar ak ay ñaw lépp du leen du problème yow nañ gérer lépp yow daal nekk ci li nga war a nekk rek ñu nekk ci ñu war a nekk dañ ko gérer incha allah mu ne ma baax na ma demee mu ñëwee nañ waxtaan samedi boobu bu mu demee lañ laa gëj am ci moom information comme nii ba léegi mais moom du problème parce que bu doon problème la wala ay détails wala nangam moo ko jëlee ñun dañ comprendre kat lii moo tax mu dem wala nangam wala affaire yi daa demoon ba saturé wala géddal yi ëpp na ko dayoo boo xam ne nii moom carrément am na ci ay problème boobaa ñi dañ xam ne lii moo tax mu dem mais yooyu yëpp amu ci loolu mooy problème bi yooyu yëpp dañ amu ci parce que ku dem ñu ngénte sa ginnaaw ni ñu war a ngéntee jëli sa jabar indi ko mu sëy si kon sama dégg xam naa ne tamit est-ce que moom gëncoon na mu ngéntee non loolu yëpp du problème man si man boobu man li ma jàppoon man loolu yëpp du problème parce que yàgg naa am ay détails yooyu bu ñëwee man dama koy gérer ak ñoom carrément daan na waxtaan ak daan na waxtaan ak man voilà parce que jabaram buñ koy may ku njëkk yëpp mu ngi fi gérer na loolu lépp sans problème te benn ma sàmba xamul ma dem ba xamul xaarim pour ñu xam ndax mosoo ko tere benn fréquentation boo xam ne yow neexu la wala muy ànd ak koo xam ne neexu la non fréquentation ma ko yàgg a tere franchement parle parce que man amoo fréquentation man noonu laa mel man tey jii nii carrément ñi ma képp ku may àndal boo amul kilifa
respecté say waajur du ma ànd ak yow man loolu laay dund wax dëgg yàlla te li ma amit doy na ma yàgg naa ko te fréquentation parce que amul xarit Cheikh lii mooy wane rek amul xarit Cheikh ñi ñoo ànd ñëpp kenn ci ay xaritam parce que man dama jàpp ànduñu ñu baax parce que yaakaar naa bis boo amee jafe-jafe di nga am ñoo xamante ne nañ la taxaw ñii sama xarit lañu woon nañ la taxaw fenn mais Cheikh diinaa bu mu demee ba léegi wallaahi azim dama koy wax ci kër gi bis bu yàlla dimbali woon ba mu ñëwaat ci kër gi am na ñoo xam ne ku fi teg sa tànk maa yow police dañu àtte parce que Cheikh amul xarit ba mu demee ba léegi amul kenn ku fi taxaw ne Cheikh sama xarit la woon naa si dox naa si war sa àq maa ma dox ci àq gisuma ko wax dëgg yàlla damaa ngi fii ci kër gi atelier baa ngi ci kër gi bougé woon métti mais diinaa bu mu demee ba léegi ñun ñii ci ay mbokkam ak i waajuram ak dëkkandoo yi nga xamante ne ni ñoo ci war sa àq ñoo ci nekk ba si sëriñam bi nga xam ne nee na sëriñam la woon moo ngi sonn ci moom man kooku du sëriñ doxu ci waxu ci te dem ngeen ci moom man daw ma ci moom est-ce que yëg na ko yëg ba si koo xamante ne ni daawul jug ca kër si am toog na bi 2 mois yoo xam ne newul ci kër gi mais ñu koy wër ndekete moom kër sëñ ba maire bi moo mujjee obligé pour di dox pour jëli ko bu jour nañ ko war a jëli ci guddi gi la ñuy gis ba ñu xëyee ne fajar dañu dem kër sëñ bi jëli ko ci guddi gi la yeew bu mu yeew ci kër gi la yeewoo boobu néegam moo nekkoon nii bu mu demee moom néegam kenn amu fa accès ñu koy bàyyi néegam mais nga ne kooku sa sëriñ la dèjà sëriñ bi nekk na ak yow diiran wallaahi lazim amul lu mu sonalul sëñ bi Cheikh loo wax mu ne la sëñ bi loolu naa nga mu ne la sëñ bi te sëñ bi musu fee teg tànkam nga ne kooku Baye Fall la kooku du Baye Fall biñ koy tudd jaaru fi ba bu ñuy tuddee xale bi ba ñuy xale bi ñu koy muuree mu sëy si tegu fi tànkam te wallaahi lazim këram dégg naa lépp lu fay karo moom moo ko karal man lu muy jàng métier la ma doon karal leen ba muy jàng métier laa wax bi diinaa bi karo yi man ne 2 ans wala 3 ans mu mel ni kon am nga ci moom dëgg ci ñi ko daan tere wallaahi lazim bu wér dëgg bu wér am naa ko ci moom daan naa ko wax carrément àndandoo bu bëri fréquentation bu bëri baaxul Cheikh mu ne ma ne ko gis nga nit da ngay ànd ak say nawle ndogal nag yàllaa ko moom moo koy teg jaamam nga ko ko neex mu teg ko parce que nit ki demul diggul mais am na ndogal bu suñu borom teg mu nangu mais am na ndogal yoo xam ne yaa koy sabab saa bu ñëwee dañ la waxoon lii moytu ko boo tere woon nañ la ko àndandoo tere woon naa ko parce que àndandoo yi ma àndul ñeñ ñi man kenn doyu ma ci franchement parlé kenn doyu ma ci amul kenn ku ma ci doy parce que nit ki boo nawul say waajur man du ma la nawloo man noonu laa mel ak lu ma mënta mel ak noo mënta mel naw bi ñaari kàddu laa lay nawee mooy nga ëpp mag taalibe maa ngi gën maa gëm say waajur man loolu lay nawee doomu aadama boobu laa ko bëgg a gis mu toog ba ma xëy suba gi damaa tàmm bu ma tëddee te xooluma ñëpp du ma mën a nelaw ndax ñoom seen papa daa gaañ damay xool ba xam ne ñëpp tëdd na ma soog a nelaw si guddi gi jóg naa ñëw fii si néeg xool gisuma kenn ma demaat fekk boobu nee na jabaram ay mbokkam nee na comme ñoom séeréer suñ la waree ngénte te sëy woo da ngay semaine boobu da nga koy toog seen kër ndax fi la daan fanaan si bi ñu laataa ngénte waaye semaine boobu seen kër la ko toog moom jabar ji fekk ko fi léegi nag bi ma ñëwaatee fajar ma yeewu xoolaat buntu bi gisuma kenn ma ne Cheikh de fanaan suuf te moto la yóbbu woon te samedi ci guddi yenn saa yi moto yi dañ leen di ramasse xëy na kon dañ kaa ramasse ma toog woote ci téléphone am jotuma kenn guddi gi yëpp damay woote ba nelaw daal jotuma kenn ma woote rek du ma jot kenn man ci xëy na poto alam daa fay xëy na subaa ma xëyee ma koy làkk ba suba gi yëpp ma woote jotuma kenn ba julli tàkkusaan ba pare mën a jóg jot naa ma daal di jóg dem police comico bii ñu ne kooku nekk fi ma dem police yëmbal ñu ne ma nekk fi ma dem bu caaro ñu ne ma nekk fi ma dem bu Pikine bu ci forcément teli jàll ñu ma nekkul fii ku ñu ramas tool tudd loolu nekk fi ma dem gendarmerie bi bu ci nii ñu ne ma nekk fi bu Kër Massar ñu ne ma newu fi bu Sikambaaw ñu ne ma nekk fi kon jaaxle ñu xamatuma nag fu ma nekk ndax man macha allah damaa jaboot waaye mosuma wër xale bu ne nga toog ba amagum jëm ba mu am jabar mu xëy na léegi di nga jaaxle. ñaata at la am. moom fanweeri atam war naa maa ngi ci benn wala mu war a am fanweeri at fii benn moom soog a am jabar. moom soog a am moo ngi soog a am soxna muy soxnaam. waaw moom soog a am doom. waaw doom bi góor la wala jigéen. jigéen la. bi ñu nee suba la ngénte li ci la dem. déedéet bi ne samedi bii di ñëw la ngénte li si la dem maanaam dafa wàcc samedi bu samedi bi dellu see la war a doon ngénte li. ndax mos ngaa wax ak moom
ci problème mu jafe-jafe ci wàllum ngénte li ndax préparé woon na ko ndax amoon na dara. ngénte li préparé woon na ko ndax bi muy laataa dem sànc bi mu wàcce jóge fa ne la ma yaay macha allah sànc bi ma am su neexee yàlla su ma yàlla maye bakkan ba ma eggale ko lu mu bëgg a faj dinaa ko faj waaye nag xaw na maa tiit ci sànc bi daal ndax sànc bi daal coow li bëri na sànc bi daal pour moom daal warta mën a am sànc bi toll ndax dafa tuuti sànc bu magee la woon daal waaw mën na ko waaye yàlla baax na te maa war a wutale ñaan de mën na ko yàlla baax na te ma tënk woon jàmm. gisoon nga maanaam xottiloon na boppam ndax xottiloon na préparé woon na ngénte li ak jabar ji. préparé na ko. Xaadim mi mooy magam ñoo bokk ndey ak baay yére yëpp xotti nañ ko ba ñaw ko ba pare. kon amul woon benn jafe-jafe pour ngénte li tax mu daw. déedéet. xalaatoo loolu. déedéet. bi nga ko wëree amul benn information boo dégg ci sa doom bi. déedéet xanaa wër ba sonn rek. ñaata at la ak yéegi. am na at bu tegal ay weer bu am juróom benn weer moo ci tege ci at bi juróomi weer tegal na ci ndax la 27 mai ba tey kañ la waaw. sa doom genre ban genre la woon ci xumb ci calme ci lan. moom nag moom bëgg na affaire Baye Fall. waaw Baye Fall la woon moom. waaw waaye Baye Fall di yëpp yow ko day liggéey day xëy di liggéey di wàcc karaloon la. sa doom fu la féete woon. bëgg na ma nag torop bëgg lu ma naqar yi tamit te su wàccee lu mu am mën na kaa joxe ci kër gi ba mu jeex taal su wàccee rek nga mu am xaalis ñëppay xam ne tey ji wàccaale na xaalis xale yi lay yóbbu bitig ba ku nekk mu ne la xoolal li nga bëgg ma jëndal la te ku am yërmande la nag te tamit du jàpp mer ku mu joteel bu pare mën naa sukk ay woomam ne la maa ngi jéggulu damaa juum du jàppal kenn mer lu mu am nag mën na kaa joxe ci àll bi. en tant que yaay boobu ba léegi nan ngay dundee sa demu doom jooju. xanaa métti kese nag laa koy dundee surtout bu nawet bi ñëwee ba mu taw day daw yi fii néegam ñu fekk yaay mbaax sa néeg seenut léegi xaar ma toog ñetti la toog ci man yenn saa yi wàcc sama néeg lay ko ma gëneel wala mu ne la ko ma yegg dama cëy ku am sama yërmande nag te xoolam jàppalu ci kenn dara lu mu am na koo bokk ak nit ñi wala mu xëy liggéey ba wàcc tase nit nga leb ko li mu yore woon mu jox la ko ñëw dellu si na la yaay abal ma paas ba suba mën a ana li nga xëy woon mu ne ma garaaw daa am ku ma ko gën a yëpp woo ma jox ko te ba mu fi jógee ba léegi mu doomu aadama bu ñëw taxaw fii nga amel na ko dërëm ca yàgg na de su ma ci boole woon nag di fay bor day gën a metti ndaxte boobu ba léegi amul kenn ku taxaw fii si kër gi ne amel na ma dërëm wala ñaar dërëm te man leer na ma ne xaalisam mi ngi ci àll bi xaalisam mi ngi ci àll bi. kenn fay siwu ko. kenn fay siwu ko. yaa booy bi nga tëddee guddi imagine Xaadim dem na. Seex dem na. amul guddi bu mu yàq sa nelaw. non dama nelaw sama nelaw jeex na bu yàgg 4 heures du matin fii la may fekk si borom bi ma jàpp ji di ko ñaanal pour gis ko wala fu mu mën a nekk rek mu nekk si jàmm. ma gis ni goro bi di jabaram depuis 1 an yaa ngi ko teg sa wet. lu tax. ah man ma waxtaan ak moom mu am seede yu rafet yu mu wax ci yow. jabar ji dafa góor rek. toog ñu at gisul sa jëkkër xamoo ndax dund na baal ma xamoo ndax dee na. mais nga uuf ko uuf doomam. dafa neex a uuf ndax ku gore la. moom soxnaam. du jàmbat kenn xamul soxlaam te bi bu ñëwee ba léegi nangul ma def dara kii sama caat li man maa moom ñooy nekk si néeg bi tëdd kii dina tëdd si lal bi dina ñëw si biir néeg bi bale néeg bi fobeera ko ma taal cuuraay di xaar pour ñu jóg mu lalaay su ko defee ma ne ko kii bu fi nekkee mu laalati ndax kii magum jëmm la mën naa defar néeg mën naa def yëpp nga mën sóoraale wu ma ko. bisu ngénte bi bi ñu toogee ba gis ñu seex bi ñu suba la ngénte bi information bi parce que tàmbali bi nëbbal la woon. waaw nëbbal la waaw. mais bi ngeen demee ba suba la ngénte bi nan ngeen ko waxee mbokk soxnaam si ak nan ngeen dundee ngénte bi ba joxe tur bi. waxuma leen ko. waxuma leen ko.
di jabaram waajee waaj ba sonn saa mu nekk mu ne ma woo naa ko jotuma ko ndax fu mu dem woo naa ko ba sonn jotuma ko ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko seex bi ñu ko jógee samedi ba léegi gisuma nga wax ko jabar ma wax ko jabar woote naa ba sonn jotuma ko ñaar numéro yëpp ñu ma kaa jot te ngénte li dëgg nañ ko ba pare te ñii ne nañ dina la ngénte ñii ne duñ la ngénte ngénte la su ma ko fommee ndax demu seex ji dinañ wax ne li mu waxoon am na amul lu mu ngéntee moo tax mu dal sama ngor mayu ma loolu ndax li mu wax yëpp ci moom ci du la ngénte sama ngor mayu ma loolu ku ma laaj ma ne leen daa am sànce bu ko bett ca la dem noonu laa dundee loolu moo xam ne jabaram na nga téye sa génn dañu mën a ba pare jënd nañ lépp yi nga war a solo yi nga war a def yëpp am na ba pare soo waxee ngénte la yàqu te ku yëg ne nekku fi dinañ ne amul lu mu ngéntee moo tax mu daw te baat boobu yàgg nañ ko wax ma di ko dégg sama nopp du la teral du la def nii du la def nii man yàlla na yàlla may gudd fan ak wér ba mu egg si ak jàmm comme su ma ko waxee ngénte la yàqu ma bañ koo wax ma bàyyi noonu moom tamit mu téye génn ne moom waxul yaayam dara waxul seen dara ñu ngénte keroog bi si ngénte li nag ki mu bokkaloon sànce bi ñëw fii ak ki mu àndaloon génn si kër gi ñëw nañ fii keroog bi si tudd bi foofu lañ toog noonu ma ne toog ci suróom bi fekk moom ma jooy ba xaw ma fu ma nekk ma ne ma yaay looy jooy nekk ah yaay kay war ngaa xam lu muy jooy rek ba dëgmal sa ngénte war a ngénte tey jii ah léegi ñu ne ana kii ngénte gisoo ko déggoo ko xamoo ci lu mu nekk xamoo dafa dee xamoo ci lu mu nekk ah kon kay sama xol bi neexul tey waaye maa ngi koy moraliser sama mag yi mu bokkal ndey bàyyi ñëw nañ fii ci xew bi yéen bu guddi waaye waxuma ko dara ndax bëgguma affaire yi yàqu ndax bu nga ko yëgee kenn ku si nekk dina jooy wala nag nangam affaire yi yàqu ma ne leen dafa am sànce bu ko bett ci la dem ñu ne seex de bëgg na liggéey ba ngay ngénte sa taaw ñu lay mural sa jabar nga dem ma ne waaw ngénte ba ngoon jot ñu muur ko bu ñëw seen si ba seen di jeex ba ngoon sama doomu mag yi di ñibbi nag waa ko wasi ne bi ma xamal ni ko seex gisuma ko dégguma ko samedi daal ama ci tàggu ko ne ma maa ngi dem te ñëw booba léegi gisuma ko jotuma ko téléphone te xawma ci lu mu nekk te bëgguma woon a bàyyi ngénte bi ñu ci kii yu bëri ma ne man daal naa ko eggale ba pare rek leneen lu xew moo joxe tur bi muy noonu moom joxe woon na tur bi sama doomu mag la mayoon njëkkee mu ne su dee jigéen la moom la koy tudd xarit yi bi ñu ñëwee duñ la wax xarit yi nag ñii ñaar moo fi ñëw ñeneen ñi bi ñu ñëwee xëy na ñoom xëy na am na ñu ci yëg ne dem na ndax xëy na dañ koo woo jotuñu ko am ñu ci yëg ne dem na ñoom bi ñu ñëwee fële dañ nekkoon ci koñ bale la ñu nekkoon ci seen benn xarit dañoo ñëw fii nuyoo rek dem nekk fële ci seen benn jour tudd bi ndax ñëw nañu déedéet suur tudd bi laa wax fële lañ dem si yëgsiwuñu fi tudd bi tuddewuñ ko fii kër yaayam la nekk waaw ñu ngi foofu lañu dem même sama mbokk yi foofu lañu dem ñu tudd ba pare daal di ñëw toog fii ci kër xarit yi ci ngénte li ñu ñëw nañ foofu waa ca kër gee ca tudd ma waaw mais ñaar ñi ñëwoon fii kenn ki nga xam ne moom la bokkal kenn ki moom la bokkal sànc bi kenn ki moom la fi àndaloon génn waaw kooku tamit moom moo ko fa yóbbu moom moo ko fa yóbbu sa liggéey ba léegi nag kooku noonu nga xam ne moom la bokkaloon sànc bi moo yëkkati ñeent fukki junni jox ma ne ma xanaa seex kay xaalis waru koo tax a dem ma ne man de xamoon ko tax a dem waaye mosut a def lii mais ñeent fukki junni ba ma koy jox boobu ànduma ak sama sago mënu ma koo laaj lii ndax moom moo la ko dénkoon wala moom moo ko moom wala ci liggéey bi la bokk ndax ñun ñaar ñoo bokk liggéey bi waaye boobu daal sama xol neexut boobu xew yëpp daanaka damay dugg fii ci néegam jooy ba sonn fomp sëlmu duggaat si biir néeg mais bu dee seex a ñu dund boo jàkkaarloo nag moom loo koy ah seex bu dee ñu ngi dund de bu ma ko gisee dina bëri tey melal ni kuy wax ak seex ak fu mën a nekk Sénégal waaw ak fu mën a nekk Sénégal bu dee dund war naa xam li ma bàyyee ndax moom xam na ne man ku fanaan àll rek te xaw ma foo nekk rek sama sago jeex na ak foo mënti nekk rek ku tàgguwoo ma xaw ma foo nekk man ànd ko ma sama sago yu bëri nag dañ maa gën a dal ci lu mel noonu ndax loolu dama koo mus a dund su may yenn sama waa kër laay yenn su may fanaan sama waa kër laay fanaan même ba ci xaadim ñi atelier bii du fi jóg su wàccee di néegam la jëm
loolu la leen seen papa yare tamit fa ma jógee loolu la ñuy yar ñu këru famille lañ yoroon bu mag ay jarbaati jëkkër ak ay say tànta ay seeni rak ak seen ñoom ñëpp doon bokk génn ba léegi tamit noonu lañ doxalee ci si kër yi ñun ñëpp amul xaajal ñun ñëpp suñu yëpp benn la waaw. Cheikh bu dee moo ngi dund loo koy wax. ah bu dee mu ngi dund wax dëgg yàlla xam nga ñun ay góor lañ am na loo xam ne nañ ko maîtriser mais maire bi wax dëgg yàlla sonn na trop xamee wallaahi lazim boo ko xamoon démb nga xam ko tey nga xam ne maire bi am na problème te problème yëpp loolu kese la parce que message damay ñëw sax wallaahi lazim ñëw fekk muy tuuri xéwal damay xam ne carrément lii tey toog ci xalaat loo xamante ni métti na trop parce que doom fu mu egg ci xol dafa so sori métti na xëy na ñun ay góor lañ ci xalaat parce que man message may toog sama xel ne ci moom ma toog ma xam ne tey carrément fu nekkoon ak soxnaam tey demee nii te wallaahi lazim comme yërmande la comme nit ku laabir la moom Cheikh. Cheikh wallaahi lazim nit ku laabir la wallaahi bu la même lu mu jot ak yow ak problème mu demee moom moo ñëwaat jéggaluwaat jabaram. waaw jabaram moom fii la dëkk tout près soriwul wax dëgg yàlla dañu doon nit ku baax moom ci kër gi ba léegi wala. moom dañ koo yóbbu Touba sax mu ngi Touba man mi Touba mais muy nit ku baaxoon tamit ku am ngor ku mën a muñ wax dëgg yàlla diiraa boobu ba léegi dégg ko mu sëqal maa mu ne te jéego mu ci mën a dox rek ngir Cheikh feeñaat dox na ci ay jéego sonn na ci trop moom tamit wallaahi laa jël ñun dañ cee sonn Cheikh amul luñ ci sonn dañ guddi ak bëccëg man dara sama tànk dimanche comme wala ay kam ni may comme nii rek liggéey bi xaw a taxaw ma sol samay daal dem naa ba Mbuur kees fu ne police kees bañ ne ko mu ngi police kees 10e na yoo prison bu Kees. waaw prison bu kees 2 fois jaabal naa fa am wax maa ngi meer ñoo ànd vérifié amul fu ma demul kaw sara ba kees dem naa fa wéy wër rek damaa wër ba dagg damay toog nii comme nii rek soo sama daal wala ma yeew fajar soo sama daal te tey Mbuur maa ngi noonu wala kees maa ngi noonu wala côté jam ñaajo si biir maa ngi noonu damay wër rek ba ci kaw la dem naa fa di wër fi mu demoon fi mu amoon sànce bu mag bi ndax dem ngeen fa. foofu nag laa demagul ba léegi parce que moom Dakar la ma waxoon fii d'accord mais dama Dakar du ma fay gëj parce que Dakar dem naa Rebeuss fépp dem naa fa wër naa fépp ba Rebeuss képp fépp amul fu ma bàyyiwul merci beaucoup jërëjëf.